ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir xalif général des Mourides Serigne Moussa Nawel Mbacké xalif Serigne Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir kilifteefu Serigne Abo Mbacké ibnu Serigne Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir soxna Maymunatu Mbacké bintu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul moo am mbégte di leen woo ngontum maam soxna Jaara Mariama Bousso mu jàpp ko samedi juróom-ñaari fan ci weeru janvier 2023 Dakar Aslem ca wetu police ba bis ba daañu ca fàttaliku ñaanal ca ay jàmbaar yu sunu borom dogal ñu wàcc ab liggéey Serigne Pape Diouf nekkoon grand marabout ca marché Aslem 5 daañu ca fàttaliku itam soxna Ñaana Jëng nekkoon commerçante ca marché Aslem parrain ba moo di Serigne Modou Gueye borom Géejawaay di talibé di soppeb Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir marraine ba di soxna Mame Diarra Mbacké bintu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir jëwri ñi mboolem dayri Mame Diarra yi nekk Ndakaaru ak li ko wër bis ba daañu jàng alquranul karim xasida istighfar sikkar ak salatu ala nabi waaye dana am conférence bu mag ci dund ak jaar-jaar yi soxna Mame Diarra Mariama Bousso Serigne Abdoulahi Diop Bisri mooy def waxtaan wa njàngum xasida ma Serigne Mame Mor Sène bu Touba Serigne Abdoulahan Mbaye bu Dakar soxna Maymouna Mbacké bintu Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir mi ngi ci sàkku teewaayu njabootu Khadimu Rasoul rawati njabootu Cheikh Mouhamadoul Bassir seex yoon wi kilifay diine yi kilifay aada yi mi ngi soññi nag jëwriñi dayri yi bëgg jëwriñ ju ci nekk soññi ña mu jiite di soññi section yi sous section yi ak dayri yi ci réew mi ak bitim réew jiital ca nag daairatu marché Aslem 5 ci njiitul Serigne Modou Diagne membre ya góor ak jigéen waa daairatu Mame Diarra bu Bawal ci njiitul Mame Fati Bey membre ya góor ak jigéen waa daaira Mame Diarra bu Sagata ci njiitul soxna Mame Diarra Waaj membre ya góor ak jigéen Serigne Ousseynou Kane borom xalima gi di talibé di soppeb Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké Serigne Cheikhouna Sakho borom Touba Almadi soxna Ndamatine commerçante ca marché Aslem 5 soxna Ami Joxaane commerçante ca marché Aslem 5 soxna Maymouna Mbacké bintu Serigne Moustapha Mbacké Bassirou mi ngi koy yëgal mboolem ñi nga xam ne daa bokk ak ñoom Serigne Touba bokk ak ñoom Cheikh Mouhamadoul Bassir rawati ñim bokkal Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir Serigne Cheikh Fatma Mbacké ibnu Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir Serigne Abdou Samane Mbacké ibnu Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir soxna Khady Mbacké ibnu Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir soxna Maymouna Mbacké bintu Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir soxna Ami Mbacké bintu Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir soxna Momi Mbacké akuk njabootam soxna Awa Mbacké akuk njabootam dayri yi nekk Aslem Padoua njabootu El Hadji Cheikh Touré ca Touba Géngi New nekkoon Mourid Sadiq talibé Khadimu Rasoul ci njiitul Serigne Moustapha Touré Serigne Fallou Touré Serigne Babacar Touré bokki talibé ya nekk Géngi New soxna Maymouna Mbacké bintu Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul di leen woo ci ngantu maam soxna Diarra Mariama Bousso samedi juróom-ñaari fan ci weeru janvier 2023 Dakar Aslem te wetu police ba mi ngi ciy sàkku nag teewaayu jullit yi ak talibé yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wala rëy yi ak am ci jàmm yi mi ngi ñaan ku teew ca bis ba daqe ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke maam soxna Diarra barke Khadimu Rasoul soxna May soxna Diarra maam ja da koo ñor di sangub góor ña ak jigéen ña fi am cër soxna May Moustapha Bassirou da koo doy taxawaayam ci diine ngor ca la koy roy soxna May sëñ Bassirou maam ja di way xam mel ne géej fee sa yiw ko soobu ji am ndam soxna May Khadimu Rasoul la ko sédd jël nga neel jox ko Mbàkke ñëpp di tedd soxna maam Diarra maam ja daa bari ay ndam te ci diine ak dunya la jiitu amul kem soxna maam Diarra jaamu yàlla da koo ñor wuute naag jéeg bu doon liggéey bëgg ab cër soxna maam Diarra pas-pasam ba ci jëf yiw farlu ak foogu xër ci jaamu yitteem ñaw soxna maam Diarra diine ngor mosu koo rax mujj nay géej te mbambulaan ëpp nag dex soxna maam Diarra ab cëram ëpp nam xel du ko ñuy xam ne sa boroom a ko xëy fal soxna May soxna Diarra wax te dudul doy mbambulaan root si rëy bagaan du la tee duy soxna May soxna Diarra sedd na ab xol wax ca ndam yaag jaloore yàpp dana dal xel soxna maam Diarra yàlla na buur bi di ful yiw wali mu kem li di ñanaaw wala liy daw soxna maam Diarra man mi xëy di la bàkk maa ngi ñaan mucc raw te aaru ci ñàkk bay jagal soxna Diarra mbay ndeyi Bamba di wasilam cofeel gërëy na ca xol ba bay jagal boo yeboo nga noppi te dàccal boo bëggee lim nga nee li soxna si laccal la qualité fait la différence.